suñu mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal di kontaan ci yéen di leen di ziar di ñëwaat rek di invité waat suñu benn mbokk suñu xarit patriote Abdou Karim Gueye di écrivain di aussi chroniqueur mu wax ñu ci li nga xam ne moo di situation réew mi nan la gisee réew mi ainsi de suite léegi mbokk yi balaa ñuy xuus ci points yi nga xam ne ce sont les différents points yi nga xam ne moom la ñu war a aborder tey ak notre vaillant écrivain et chroniqueur monsieur Abdou Karim Gueye dañ koy bàyyi rek mu saafonteeg mbokk yi monsieur Abdou Karim Gueye vous avez la parole. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Babacar maa ngi lay nuyu di la fay à travers toi aussi di nuyu tous les téléspectateurs et téléspectatrices de Amine TV Dakar di leen wax ni c'est toujours un plaisir ñëw jàkkaarloog yéen à travers sorties yi ñuy def à travers échange yu ñuy def di weccoog yéen xalaat idée par rapport ak la marche du pays di wax ni kontaan nañ ci dalal bi ngeen ñu dalal tey. incha allah jërëjëf. alhamdulilah barakallahu fiik ñu ngi lay sant di la gërëm monsieur Abdou Karim Gueye léegi comme temps bi daf ñu xaw a d'autres programmes qui nous attendent dañuy entrer rek dans le vif du sujet comme patriote nga écrivain nga aussi chroniqueur nga xam nga lu bari ci réew mi ñu lay laaj ci wàllum réew mi ci wàllu événement bu mag bi nga xam ne xew na fi mooy le terrain meeting bi nga xam ne amoon na fii nga xam ne mooy di stade Léopold Sédar Senghor mu amoon la nga xam ne dañ koy wax avant le 8 pendant le 8 mais aussi après le 8 ma bëgg nga wax ñu ci événement yooyu noonu noo ko jàngatee monsieur Abdou Karim. Merci Babacar. Pour en revenir au 8 novembre, je crois que c'est normal, très normal même, que événement boobu suscite autant d'engouement, que événement boobu nekk loo xam ni lu nit ñi di waxtaane la parce que dimension ki nga xam ni moo ko woote moo toll noonu dafa am yoo xam ni comme niñ koy faral di waxee yàlla moo koy maye. Ousmane Sonko au-delà d'être un homme politique je crois que phénomène la ci Sénégal phénomène boobu nit ñu baax ñi nga xam ni yàlla may na leen basira yëpp constaté nañ ko remarqué nañ ko moo taxi tamit ñu topp ci ginnaawam di ko soutenir à fortiori tous les patriotes de ce pays 8 novembre bi annonce bi rëyoon na nit ñëpp defoon ko seen yittee bopp que ce soit patriotes yi que ce soit ñi nga xam ne sax dañu contre patriotes yi effectivement parce que ñi ngi ci doon xaar loo xam ni peut-être que ñenn ñi répondre na seen attente ñeneen ñi répondrul seen attente su may wax ñenn ñi répondre na seen attente damay cibler patriotes yi patriotes yi nga xam ni gëjoon nañu gis seen leader gëjoon nañ am cadre bu mel noonu pour mën a dajaloo wane ni ñoom ñoo téye Sénégal te ba léegi doole bi ñu amoon démb ñu ngi koy am ba tey ñi nga xam ne nag 8 novembre répondrul seen attente maanaam yaakaar bu tas lañ ci jëlee ma jàpp ni mooy ñi nga xam ni parce que avant le 8 bi amoon na ay coow yu saw wala yu ndaw yoo xam ne amoon na ci diggante yenn militant Pastef yi ak yenn responsable yi ñi nga xam ne au niveau gouvernemental ku mel ni Abdourahmane Diop wala Mimi Touré ñi nga xam ne dañu njort ni dañu nekkatul en odeur de sainteté avec Ousmane Sonko ba mu taxoon ñu bëri yaakaar ni Ousmane Sonko sax mën na démissionner ci le 8 novembre le 8 novembre bi mu jotee démission boobu amul ñoom am nañ ci déception am nañ ci yaakaar bu tas. merci léegi monsieur Abdou Karim Gueye ci point boobu ma lay laaj parce que am na ñu bëri ñoo xam ne 8 novembre bi Ousmane Sonko bu rassembler patriote rek am na ñu bëri ñoo xam ne dafa bëgg a déposer lettre de démission pour son poste de premier ministre waaw effectivement c'est eu égard ak li nga xam ni moom laa souligner léegi c'est que dire dañu jàpp ni dafa am dissension bu am entre le président de la République ak le premier ministre ñoom nag ñu doon surfer ci vague boobu pour jéem a attiser le feu ba nga xam ne diggante boobu dina ñagas pour de bon au pire des cas ñu tàkkali ko loolu nag amul parce que 8 novembre bi mu jotee gis nañ ni
même président de la république bu amoon jot parce que premier ministre souligné na ko dina ñëw ci ndaje boobu parce que même bu nekkatul secrétaire général parti bi tamit jusqu'à présent c'est un militant du parti Pastef du parti Pastef merci beaucoup kon wane na ni li nit ñi di doon jort amul li nga xam ne tamit noon yi ñu ngi ko doon xaar mënul nekk parce que Ousmane Sonko mënul porter projet bi ba mu egg fii yaakaaru sénégalais yëpp wekku ci moom moom mu nekk fusible pour le président Diomaye Faye di démissionner di ko bàyyi moom kese si direction dëkk bi su boobaa day am faiblesse boo xam ni képp ku ko bëgg a manipuler di nga ko mën a manipuler moom nag loolu la leen mayul moo tax ñoom seen yaakaar tas par rapport ak événement boobu ok quant à bon pour waa ok léegi monsieur Abdou Karim événement yi ngay wax nii bu bokk ci événement yi nga xam ne mooy ce sont les événements après le 8 kii avant le 8 bi léegi nga wax ne ci say biir wax daa amoon ñoo xam ne vraiment dañoo taxawoon pour feewale diggante Ousmane Sonko ak monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu lay laaj est-ce que réellement seen feewale boobu noonu est-ce que mën na am est-ce que ñoom mën nañ ko réussir wala mën nañ ko réussir bon li ñu xam ci politique bu Sénégal parce que histoire baa ngi fi tamit diñu ko jàngal on a vécu Mamadou Dia ak Senghor on a vécu Idrissa Seck ak Abdoulaye Wade à chaque fois que yàlla may Sénégal un premier ministre boo xam dafa am doole bu ñu deful ndànk rek dina am clash digganteem ak président effectivement peut-être que ñoom histoire moo leen trompé gis nañ ni entre Mamadou Dia Senghor cassure amoon na gis nañ ni entre Idrissa Seck Abdoulaye Wade cassure amoon na ñu bëgg a jàpp ni ce sera pareil entre Diomaye et Sonko mais dañu juum ci seen analyse politique parce que ñële li leen boole woon c'était des coalitions de circonstances bokkuñu idéologie mais à un certain moment pour apaiser le pays il a fallu que ñoom ñu dajaloo def bloc pour liggéey Mamadou Dia ñëpp xamoon nañ ni il était plus proche de l'idéologie communiste que socialiste incarné par Senghor mais au sortir des indépendances comme dëkk bi dafa doon soog a génn ci loxo tubaab yi il fallait que ñoom ñaar ñoom ñëpp ay sénégalais dañ ñu boole seen bopp jéem a liggéey Sénégal ensemble mais on a vu que ça n'a pas marché parce que bu ngeen bokkul pas-pas bokku leen gëm-gëm pour ngeen cheminer ensemble dafay jafe Senghor bi nga xamee ni Mamadou Dia commencé na jël ay penchants communistes tubaab yi nga xam ni ñoo ko ngemboon ñoo ko digal mu séparé wu ak Mamadou Dia def na ko jusqu'à aller ba enfermer ko en prison dama déglu un jour Cheikh Hamidou Kane ancien écrivain et ministre mu ne jour bi Senghor tëjee Mamadou Dia le lendemain bi ñu demee conseil des ministres moom mu ñëw palais bi mu yéeg ci perron bi dafa fekk Senghor taxaw ci parvis yi noonu bi mu ko nuyoo nee na mu siggi xool Senghor dafa gis rongoñ tokk ci bëtu Senghor mu laaj ko mais monsieur le président qu'est-ce qu'il y a mu ne ko j'ai enfermé mon ami mu ne ko tëj naa sama xarit ñu jàpp ci ne kon Senghor la mu defoon sax neexu ko il fallait que mu def ko parce que il était sous le dictat de l'ordre colonial des Blancs Idrissa Seck Abdoulaye Wade problème mu ndono la kon mën nañu wax ne Senghor tëjul balaa yi ñëw tëj effectivement balaa yi ñëw tëj pour que système capitaliste continue di régner Sénégal à la place du système communiste bi nga xam ni Mamadou Dia moom la bëggoon incarner quant à Idrissa Seck ak Abdoulaye Wade foofu dualité la boo xam ni au sommet de l'État problème succession la Abdoulaye Wade dem na ba gis ni Idrissa Seck bi élan politique bi mu am ak allure bi mu am su ma ko bàyyee tôt ou tard sama fauteuil bi lay lor te comme moom il avait des ambitions pour son fils Karim Wade képp ku doon am prétention par rapport à ça daf lay liquider looloo waraloon mu tàggali ko Abdoulaye Wade léegi nag boo bëggee jël ñaari situation yooyu nga méngale ko situation Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko bi nga xam ni politique liéwu leen quoi qu'on puisse dire parce que ñoom ils sont partis de rien mu ngi koy rappeler keroog le 8 novembre nee na bi ñuy tàmbali affaire bi ñoom 10 personnes la ñu woon ci néeg
mu dem ba affaire bi nekk ay millions yi patriotes yoo xam ne ñoo bokk benn cause bu ñuy défendre te mu nekk ñaari gor yoo xam ne bu leen àdduna mënoon tàkkale je crois que bi fi Macky Sall nekkee lay doon parce que Macky Sall ñëpp xam nañ ni gor yi nekkoon ci réew mi ku ñu si bëri bon dañ leen doon jiiñ gor nekk ay gor mais li sëñ Abdou Aziz Dabakh wax rek mooy dëgg nee na buñ la waxee ni gor nga dem ba ci biir ñu ne da nga goree di fekk dañ la ko doon jiiñ rek mais ngor ma soo ko am ngor kenn du ko am di tàggoog moom mais gis nañ ni parmi l'intelligentsia sénégalais Macky Sall yàq na si ñu bëri ku mel ni ay le constitutionnaliste Ismaïla Madior Fall ak yeneen intellectuels yu mel ni moom yoo xam ne c'était des hommes de valeur des hommes respectés à travers le monde mais mu jël leen corrompre leen transformer leen ba ñu nekk ay prostituées intellectuelles loolu capacité boobu mu am ak pouvoir financier bi mu amoon milliards yi mu leen doon jox ba ñooñu di soppeeku bu fekkoon Bassirou Diomaye ak Sonko ay nit lañ yoo xam ni mën nañ leen corrompre wala mën nañ leen jënd ndax àdduna je crois que projet bi fi mu yegg fii tey du fi yegg kon ñoom dañu juum ci seen analyse ci seen lecture mais ñaar ñi li leen di tàggale dëgg lay doon parce que dëgg moo leen boole à mon avis. D'accord merci beaucoup monsieur Abdoul Karim léegi benn point moo ñuy tax permettre ñu mën a jëlee avant le 8 bi mën a dugg ci durant le 8 bi da nga wax ne monsieur Ousmane Sonko bi muy d'après son discours ci meeting bi wax na ne ba ñuy dóor daanaka ay 10 personnes la ñu woon ay 8 personnes léegi ñu dem ba gis une foule immense même internationale même sax Sonko les internationaux ñoo ko gën a bëgg ne les Sénégalais actuellement léegi nag mu mën ñu permettre ñu plonger fi ñuy wax durant le 8 durant le 8 ci le 8 bi ñu gis une foule immense boo xam ne vraiment on ne pensait pas voir cette foule là au niveau du stade Léopold Sédar Senghor léegi looy wax ci foule boobu noonu ak discours Ousmane Sonko bi mu tenir foofu noonu c'est que le 8 défi la woon boo xam ni patriotes yi il fallait que ñu relever ko c'est-à-dire sur le plan de la mobilisation je crois que relevé nañ ko parce que ku gis image yi même ay France 24 buñ koy commenter ñoom foule boobu daf leen jéem jaaxal par rapport ak liñ doon gëmloo nit ñi que pouvoir wala emprise bi Ousmane Sonko am dans la vie politique sénégalaise mu ngi faiblir ñoom loolu lañ doon wax nee nañ doole mu ngi wàññeeku kon le 8 défi la woon sur le plan de la mobilisation te je crois que ni relevé nañ ko loolu patriote yëpp dañu amoon conscience par rapport à ça malgré souffrance yi ñuy dund actuellement malgré conjoncture bi dañu waxoon ni dañu dogu ni dañuy soutenir seen leader ba ñëpp xam ni li amoon démb moo am ba tey Ousmane Sonko mi fi nekkoon démb moo fi nekk ba tey moo tax importance su le 8 ci côté boobu la nekk quant à discours bi c'est tout à fait normal que mu am impact boobu ci patriotes yi parce que tamit boo yoree njaboot buñ la gëjee dégg rek dafa am benn écart bu muy créer seen diggante effectivement te boo xoolee Ousmane Sonko rassemblement bu mel nii gëj na ko tenir ak patriotes yi à part quelques yu ndaw yi ñu organiser par ci par là mais une mobilisation de cette dimension je crois que ça faisait longtemps bon peut-être que avant les élections voilà la gëjee woon am quoi moo tax ñëpp dañ ko doon xaar léegi nag discours bi li ma ci wax sànq rek laay waxaat satisfaire na patriotes yi parce que def na ay mise au point yoo xam ni gën na leeral patriotes yi ci marche dëkk bi par rapport ak yi nga xam ni mooy tax dëkk bi avancé mooy tax projet bi avancé muy relation yoo xam ne am na digganteem ak les agents de l'administration digganteem ak la justice sénégalaise digganteem ak les institutions de Bretton Woods muy partenaire au développement yi je crois que tous ces points là clarifié na ko ñi nga xam ne am nañ dégg xam nañ fi muy waxee
am na tamit luñ ci retenir comme ay leçons. Merci beaucoup monsieur Gueye ci surtout Ousmane Sonko monsieur Gueye ñu gis ne aussi Ousmane Sonko il insiste beaucoup day insister ci justice nga yaakaar ne justice boobu ça ne pose pas problème vraiment à Ousmane Sonko pour mu mën a décoller vraiment le pays. Pas Ousmane Sonko forcément, mais au Sénégal en particulier. Parce que la justice, c'est l'épine dorsale du Sénégal actuellement. Maanaam bu ñu nee dëj bi nga xam ne moo jam ci ndiggu Sénégal. tere ko nelaw tranquillement justice la te loolu xel mën na ko nangu parce que feebar la boo xam ni wopp la boo xam ni dafa yàgg. Justice bi ça a toujours été manipulé au Sénégal. De telle sorte que ñi nga xam ni ñoo ko incarné muy les magistrats. am na ay kàngam yu bokkoon seen biir yu mel ni ay juge Dème. yu mel ni ay Souleymane Teliko. def nañ fi ay sorties yoo xam ne c'est des sorties historiques. waaw Teliko ak Dème bi muy génn naan je démissionne d'une justice qui a démissionné. C'était sous le règne de Macky Sall. xam nga yooyu kàddu magistrat bu toll noonu waxee bu ko waxee. dañuy xam profondeur. parce que y a un problème. effectivement. moo tax tey bu ñuy dénoncer justice bi dañu naan Ousmane Sonko dafa mun xuloo dafay attaquer les agents de l'État nangam ak nangam mais demeewul noonu c'est un mal qui est là. et puis au-delà de Ousmane Sonko tous les Sénégalais le constatent gis nañ ni justice bi fonctionnement doxul moo tax boo gisee benn ci promesse campagne yi nga xam ne patriotes yi defoon nañ ko muy l'indépendance de la justice. bi ñu ñëwee au pouvoir mënuñu ko réaliser. c'est tout à fait normal parce que gis nga justice bu jaarul yoon boo ko joxee indépendance dara dootul dox ci dëkk bi mën nañ du jour au lendemain sax renverser pouvoir bi teg dëkk bi ci loxo yoo xam ni du doon volonté peuple bi mais volonté puissance étrangère wala volonté lobby yi la moo tax Ousmane Sonko il rappelle sans cesse cela chaque fois mu ngi insister ci justice bi parce que même ci l'islam dañuy jàngal que ni fu amul yoon dara du fa dox maanaam siraatul mustaqima bi nga xam ni yàlla ne la nañ ci dox loolu mooy justice mooy yoon wa anna hada siraatal mustaqim fattabi'u dëgg la waaw loolu tey ku méngalee vision l'islam ak vision politique bu sell da ngay xam ni kon diine rek mooy dëgg njub rek mooy dëgg jubante tamit moo war képp koo xam ni moo nekk ci kaw suuf moo tax muy insister ci plan boobu te loolu je lance un clin d'œil au président de la République suñu leader mu ngi koy jooy depuis des années ngalla na ko dimbali ci xeex boobu ni mu ko ciy dimbalee mooy dossiers yi traîné yëpp na joxe instruction à ce que ñu ubbi ko ñu clarifier ko sénégalais yi mën a xam ni léegi justice baa ngi dox parce que bu ñu amee yaakaar ci justice bu baax rek dinañ am yaakaar ci seen réew au contraire bu loolu amul yaakaar yëpp day effacé wu te loolu musiba la ci dëkk. ok kon yéen a ko déggandoo chers téléspectateurs et téléspectatrices mais monsieur Abdoul Karim Gueye le premier ministre monsieur Ousmane Sonko de son costume du premier ministre pensez-vous qu'il ne peut pas filtrer cette justice là mu filtrer leen ñi nga xam ne vraiment comme gis na ci ay failles gis na ci ñoo xam ne vraiment ils ne sont pas avec la loi est-ce que mënu leen filtrer après bu fekkee après mu def justice boo xam ne day tëddee njaaxaanaay est-ce que mën na ko wala mën na ko xam nga premier ministre au Sénégal notion biñ ci am mooy que ni c'est le chef du gouvernement il exécute la politique du président de la République donc moom lu mu am dayo sur le plan institutionnel am na ku ko féete kaw le président de la République c'est lui qui nomme aux postes civils et militaires c'est lui qui a cette prérogative comme ci République la ñu nekk te Ousmane Sonko ne veut pas paraître en dictateur malgré la force qu'il a il est tenu d'être toujours derrière le président de la République ça c'est pour sauvegarder l'image du Sénégal c'est pour sauvegarder le respect des institutions léegi ci biir loolu mën nañ ko nangul posture boobu moom lenn rek la mën a am dans des cadres yoo xam ni c'est purement politique comme rassemblement bi nga amoon bi nga xam ne moo amoon le 8 novembre mu exprimer sa pensée manifester sa colère manifester ses préoccupations ba ñi nga xam ni ils sont en droit de prendre les décisions idoines ñu jël ko
actuellement je crois que c'est le président de la République lui-même qui est interpellé moom moo war a dem au fond des choses moom moo war a accélérer la cadence moom moo war a dérouler ce qu'on appelle la feuille de route du projet ba nga xam ni li ñu diggoon Sénégalais yëpp dinañ ko mettre en œuvre parce que Ousmane Sonko du jour au lendemain mënul tëb rek ne benn ministre génnal mënul tëb rek ne juge defal lii mënul, contrairement à ce qu'on lui reproche d'ailleurs parce que détracteurs yi loolu la ñuy wax dañ naan bu ñu tëjee nit rek Ousmane Sonko moo ko tëj. C'est mal connaître le fonctionnement de la justice, c'est mal connaître le fonctionnement de l'administration. Ousmane Sonko bu amoon pouvoir boobu Sénégal nee na nii wóor na yàlla ak yéene bi mu am ci Sénégal engagement bi mu am détermination bi mu am su amoon pouvoir lu ko neex rek mu def ko kon dëkk bi tegu na ci yoon bu yàgg. Effectivement malheureusement nag bon il n'a pas ce pouvoir. ma gis ne Ousmane Sonko il est le bouclier de Diomaye. instant yii lépp loo xam ne xew na si dëkk bi rek dañuy wax Diomaye mais Ousmane Sonko la ñuy wax. Ousmane Sonko la ñuy wax. effectivement loolu mooy réalité bi moo tax it Diomaye à son temps waxoon na ko nee na c'est le premier ministre de l'histoire du Sénégal. effectivement bi mu koy wax. c'est parce que tey tu as l'impression que ni Ousmane Sonko c'est le président de la République. parce que toutes les attaques sont contre lui. loolu nag rôle de fusible la. imaginer ñaawteef yi ñu koy sànni ci kanamam yëpp. bu fekkoon daf koy jéggi di dem di dal ci président de la République Bassirou Diomaye Faye. Diomaye n'existerait plus. mais heureusement pour lui que mu am premier ministre bu toll noonu. premier ministre boo xam ne am na capacité encaisser autant de coups. comme ça moom il est tranquille dans son coin. la preuve en est que nit ñi sax dañuy dem ba naan moom dafa yaru dafa baax dafa kii c'est tant mieux. baax na comme ñun suñu président la les patriotes. ñun ñoo ko fal. buñ demee ba am kàddu yu neex yooyu de la part des ennemis. c'est réconfortant. mais tout en sachant que ni. loolu yëpp leurre la. naxaate la tentative de créer une fissure entre les autorités de ce pays, mais ça ne va pas passer, Inch'Allah. Donc, monsieur Abdoul Karim Gueye, vraiment, leeral yi kontaan nañ si trop te leer na nañ aussi yaakaar naa ci boppu téléspectateurs yeeg téléspectatrices yi patriotes yeeg aussi nga xam ne moom la ñuy woowee kulunaay mais yan ngeen di woowee kulunaay. waaw kulunaay de man sax dama ci yokk leneen. waaw. kulunaay mooy c'est-à-dire les méchants yi nga xam ne en RDC. dañ doon rey parce que rey moo leen neex. xam nga mbon foofu la yem. mais man au-delà de kuluna dama leen jox beneen tour dama leen tuddee les colons nègres. colons nègres c'est-à-dire noirs yoo xam ni tubaab yi ay esprit tubaab la ñu am. bëggal li fi nekkoon ba léegi di continuer. au-delà de colons nègres dama leen tuddee les kollu ñay. mooy ñi nga xam ne dañu doon détourner xaalisu réew mi di ko lekk yaakaar ni ñoom rek ñoo war a dund ci réew mi. mais ñoom ñëpp daw nañ de. ñoom ñëpp daw nañ seen sukk yi ñoo fi nekk di tympaniser nit ñi. au-delà de kollu ñay yi dama leen tuddee les xolu naar. parce que naar moom bu mënee def attentat ci juma. def attentat ci église def attentat ci synagogue rey ay junni nit. parce que tout simplement. nee na daf ko teg ci bànneexu bakkanam. kooku moom pour man mbon fa la yem. kon ñoom étiquette yi ñu leen mën a coller bëri na te c'est justifié quand même parce que ñoom quoi qu'on puisse dire ils ont dilapidé ce pays ils ont mis ce pays à sec. léegi nag privilège yooyu nga xam ne ñoom si la ñu adossé woon ci la ñu toogoon. biñ ko ñàkkee. mënuñu digérer loolu ils n'ont pas encore digéré leur défaite te ils sont tenus de le faire parce que pare nañ ci Sénégal damay faral di rappeler ni boo ko gérer yore ko ba nga ñàkk ko bu la say mbokk mën a conseil nañ la wax nga bàyyi politique jàll si leneen parce que sénégalais bu la gokkee génnee la ci xolam rek dafa mel ni koo xam ne dafa gas bàmmeel suur la sénégalais dañuy sot bu ñu jàppee jàpp nañ la mais bu ñu bàyyi nañ la PS bi mu fi jógee def nañ toute façon de tentative pour revenir au pouvoir ça n'a pas marché PDS pareil APR moo si soog a dugg nañu xam ni jeexal nañ dafa am beneen classe politique boo xam ni mooy émerger te ça dans la marche d'une nation c'est tout à fait normal dafa am ay mutation yoo xam ni jamono bii ñu nekk jeunesse bu mature rek moo ko mën a incarner classe politique bi nga xam ni après les indépendances jusqu'à nos jours moo fi nekkoon
classe politique boobu c'est révolu, c'est devenu caduc, enterré nañ ko. léegi jeunes yoo xam ne c'est des jeunes conscients des enjeux du monde. Une classe révolutionnaire. C'est ça, surtout, il faut utiliser ce mot-là parce que merci beaucoup. j'aime trop le dire souvent. dama ne 24 mars 2024 defuñu changement defuñu alternance. li ñu def mooy révolution. révolution nag niñ ko mën a firee mooy remettre tout en cause. li fi amoon boobu ba léegi baaxul nan la ñuy def ba dindi ko teg fi leneen lu bees. d'ailleurs looloo tax situation de difficulté yi ñuy dund actuellement ni ñu koy dund. c'est le prix à payer. patriotes yi conscient nañ ci loolu moo tax ñu ngi koy muñ am nañu résilience ñu ngi góorgóorlu. yàlla na leen yàlla teggil coono boobu. ba réforme yi nga xam ni. ñu ngi koy entreprendre mu aboutir ba sénégalais yi commencé yëg seen bopp ci changement bi. voilà. waaye jërëjëf monsieur Abdou Karim Gueye. mais monsieur Abdou Karim Gueye aussi bokk na ci analyse yi ñuy def. dañoo gis ne suite à une forte mobilisation. parce que dafa mobiliser patriotes yëpp. même ñi nga xam ne dañoo ay patriotes ñëpp ñëw assister terrain meeting bi. léegi après terrain meeting bi dañoo gis opposition bi di commencé génn commencé wax. léegi après sortie boobu noonu. lan nga ñuy wax. xam nga c'était attendu parce que dañu waxoon avant le 8. pendant le 8 après le 8. waaw kon après le 8 il fallait que mu am ay commentaires. ñoom dañuy wax ni rien n'a changé après le 8. mais man de. pour faire un peu de digression quoi. je dirais que ni climat bi de changé na. parce que le 8 ba léegi moom Sénégal am na péex ci ban côté ci ban anam. Sénégal am na péex. péex moo xam ne sur plan climat. chaleur bi fi amoon. gis nañ ni wàññeeku na. bu fekkee après le 8 abul lu changé tamit ñoom nañu sant yàlla. ci loolu waxuma ñu sant Ousmane Sonko de dama nañu sant yàlla ci péex mi nga xam ne am na après le 8 ba léegi. waaw loolu moom constant la quoi. baatin la parce que Dieu se manifeste à travers des phénomènes. dafa am yoo xam ne li olof naan tombé waral ay gaaf. boo bëggoon takk soxna sax. dañ la naan am nga possibilité def listixaar. ndax kii nga xam ni yaa ngi waaj a dugg ci moom dina doon lu gën ci yow wala déet. mais listixaaru Sénégal. ndax dina neex ci kanam. wala déet buñ doon xool ci yan signaux la feeñee loolu bokk na ci. selon moi personnellement. moo tax ma ni boo déggee ma ne damay def digression ñeneen ñi dañuy jàpp ni li ñuy wax peut-être li may wax peut-être ay conneries la wala bon climat bi moom yëfu boppam la. mais loo gis rek dafa am soubassement. du ma wax ni woote bi moo waral loolu wala Ousmane Sonko moo ko waral. mais damay joxe rek misaal. annonce la quoi. annonce pour signe la. pour wane que ni lii ñëw ci kanam. dina war na mën a dal xel. donte sax climat bi mën na xëy suba changer mais par rapport ak l'événement. par rapport ak signaux yooyu. xel mën na dal ci li nga xam ni mooy ñëw ëllëg. réaction opposition bi nag. mooy li ma wax sànq rek. c'est normal et puis li ñu wax ñun loolu rek la ñuy xaar ci ñoom. mënuñu d'accord ci li Ousmane Sonko wax. mënuñu ko gëm mënuñu ko bëgg. parce que c'est des ennemis qui parlent. ku sa wujj sëlëm nag. nee nañ sa kanam du set. opposition bi ils sont dans leur rôle. mais man dama leen yërëm. ni ma leen yërëmee mooy ku xool lu toll ni mobilisation bi am stade. mais gars yi dañu waxoon ne du fees mais dina fees del de. d'ailleurs sax ñoom ba nekk ci terrasse yeeg yooyu noonu et à l'alentour des stades foofu yëpp. parfaitement ñoom sax dañu waxoon dañuy def contre manifestation. mais amoo ci benn écho. quant à am na wala amul réussir na wala réussirul dañ leen éclipser totalement. loolu nag boo nekkee ci réew nga gëm yàlla. nga gis li am. pour man li gënoon oyof mooy nga nangu. xam ni kii ku yàlla teral la. kii ku biddeewam fenk la. effectivement. léegi nag en tant que nit ku conscient nit ku gëm nga rangé wu ci dynamique boobu noppal sa bopp noppal say mbokk mais quant à génn fii di def ay déclaration Ousmane Sonko li mu wax amul la mu doon wax rek la wax ainsi de suite ñoom ñooy waxee noonu ci kaw Ousmane Sonko mais patriote ñoo xam ne bu ñu waxee sax je crois que seen njaboot seeni doom war nañ leen mën a waat su ko wax ak ñoom ndànk quoi parce que c'est des traîtres yoo xam ni après avoir ruiné ce pays là ils l'ont fui nekkuñu ci réew mi Mame Mbaye Niang Madiambal Diagne Doudou Ka
Mamour Diallo Mamour Diallo, Madiambal Antoine Diagne Diome, waaw ñoom ñëpp. ainsi de suite, tous les ténors du régime Serigne Bassirou Gueye ñi nga xam ni problème yi Sénégal am yëpp présentement ñoom ñoo ko créé ñooñu boo xoolee daw nañ génn réew mi dama wax génn nañ réew mi dama ne daw nañ génn réew mi ñooñu nag tey bu ñu leen mënoon étiqueté dañuy wax ni ay lâche lañ ay traître lañ yoo xam ni waratuñu sax tendre micro di leen laaj seen avis ci réew mi parce que bëgguñu réew mi considéré wuñu réew mi boo bëggee réew mi jamono bi la réew mi teralee nga yore tous les pouvoirs toog fi bu teraanga boobu deñee tamit da nga war a toog ci réew mi nekk ak réew mi ànd ak réew mi ak lu la ci mën a dal. Mais Sonko appelle au prédécesseur de monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye de revenir au pays. da koy woo pour mu ñëwaat ne la Sénégal yi namm nañ ko waa Fatick namm nañ ko pour mu ñëwaat nga foog ne est-ce que Macky Sall il va revenir dans le pays. Ça aussi c'était par rapport aux attentes du 8 novembre. Une déclaration sur le président Macky Sall. Parce qu'on a vu qu'il a fait beaucoup de sorties par rapport à la dette cachée. di wane ni Sonko li muy wax aberration la ay futilité la du lu tegu fenn mais gis nañ ni à terme FMI jox nañu raison Ousmane Sonko ndax confirmer nañ loolu Macky Sall nag à un certain moment avant rapport Mazars bi di génn il était un peu à chaud mel ni moom moo nekk ci dëgg di def ay sorties di signer ay di def dédicace u livre am def ay plateau médiatique ainsi de suite parce que bëggoon moom il a toujours cette envie de cultiver sa personnalité c'est un homme boo xam ni il veut toujours se mettre en exergue se mettre en avant loolu nag je crois que échoué na bi nga xam ni FMI def na confirmation que ni effectivement dette boobu am na il veut toujours se faire remarquer quoi. Effectivement parce que dafa au-delà d'être le président sortant du Sénégal il ambitionne d'être le secrétaire général des Nations Unies wala yeneen institution internationale yoo xam ne bëgg na ko jiite mais ak deram ni mu tilimee par rapport ak dette cachée bi nii deram ni mu tilimee par rapport ak nombreuses victimes yi nga xam ne amoon nañ dans les événements de 2021 de mars 2021 beaucoup de sang a coulé et c'est sous son magistère loolu waruñu ko fàtte Macky Sall comme Sonko le dit, il devait raser les murs. Maintenant, s'il veut s'affirmer en futur opposant, effectivement, le Sonko wax mooy dëgg, il n'a qu'à retourner au pays. Il n'habite pas au Maroc, il habite à Mermoz. Na ñibbisi, faire face au nouveau pouvoir, ñu xool de quoi il est capable. Parce que tout le monde sait que c'est un peureux. Avant d'être président de la République, toog na ci kanamu xalif général des Mourides di jooy naan Abdoulaye Wade da koy tëj. Xam nañ ni ñemewul kaso. moo tax bi mu nekkee président ku yëngu mu fëgg la kaso parce que dafa il a la terreur de la prison fi mu nekk nii boo gisee mu parce que kii waxoon na ko Robert Bourgi nee na quand il s'est entretenu avec lui il a senti en Macky Sall quelqu'un qui avait l'envie de retourner au pays mais qu'est-ce qui l'empêche de le faire c'est parce qu'il a peur dans son conscient xam na ni bu ñibbisee y a des dossiers qui l'attendent te Sonko souligné na ko ci événement bi wax na ni il peut être accusé de haute trahison par rapport à cette dette cachée là. Après Sonko boobu piège là de. Non mais tout en sachant que le gars ne va pas venir. Effectivement. Il fait son saut voilà day yëngal kii nii rek mais xam nañ ne Macky Sall tant que Sonko mu ngi ci réew mi du fi teg tànkam ça je peux vous l'assurer peut-être. Dans le cadre d'un mandat d'arrêt international ak réew mi mu nekk su fekkee dem na ba relation yi permettre ko peut-être que mën nañ fexe ba indi ko par la force s'il ne fuit pas entre-temps pour aller dans un autre pays si conditions yooyu daal xam naa ni mën na ñëwaat ci Sénégal mais de son plein gré Macky Sall ñëw Sénégal je n'y pense pas donc Macky bul ñëw boo ñëwee gars yi mooy loolu de Sonko mu ngi lay waajal de kon Macky bul ñëw donc monsieur Gueye li ñuy dugal ci FMI ñu dégg nga waxu FMI vraiment relation au Sénégal ak FMI laa bëgg a xam suite à cette dette odieuse ñu bëggoon xam relation au Sénégal ak FMI est-ce que ça sera toujours fluide accessible ou bien dañ ci am ay problème dinañu mën a permettre aussi ñu continuer avancer ak ñoom wala dañuy ralentir ak ñoom comment ça va se passer exactement d'accord boobu diggante masul nekk loo xam ni relation bu amal njariñ Sénégal la
depuis les indépendances jusqu'à nos jours yow bi nga nekkee xale ba léegi chaque jour boo seetaanee journal télévisé yaa ngi dégg ñu ne tey Sénégal lebal FMI lebal na Sénégal tant de milliards Fonds européen de développement lebal na Sénégal tant de milliards Banque mondiale lebal na Sénégal mais njeexital bi doo ko gis ci développement dëkk bi pourquoi parce que fu ñu la lebalee benn fayeeku la fukk suñu PIB li ciy génn mooy li nga xam ni moo war a tabax réew mi te PIB jàng nañ ni nous avons une balance commerciale déficitaire c'est-à-dire que li ñuy produire ci ressource loolu li ñuy consommer wala li ñuy dépenser moo ko ëpp dans ce cas yow da ngay toujours nekk koo xam da ngay soxla di leb pour sax combler yenn dépenses yi looloo ñu dal les pays africains le Sénégal en particulier avec FMI Banque mondiale Fonds européen de développement loolu nag boobu ba léegi moo freiné suñu développement parce que am na koo xam ne waxoon na ko nee na maa ngi défier quiconque ku ma mën a wan benn dëkk ci àdduna bi boo xam ne FMI moo ko développé à travers ses financements amul parce que du vocation FMI institution la boo xam ni mécanisme boo xam ni pays développés yi ñoo ko mettre en œuvre pour noyer la tête des pays pauvres dans l'eau c'est tout bonnement ça amul leneen pour bañ pays nga xam ne dañoo pauvre ñu feeñ ñu jóg toog seen kaw parce que ils ont compris que pour que le monde soit équilibré il faut qu'il y ait toujours des riches et des pauvres il faut que am ñu nekk ci kaw am ñu nekk ci suuf te comme circonstances actuelles yi def na ni ñoom la ñuy tuddee les pays développés mais nag loolu mënut a ñàkk ci àdduna bi il faut ñi di am ñi di ñàkk effectivement c'est l'importance de la vie en fait c'est de bonne guerre moo tax man du ma leen ko reprocher du ma leen reprocher le fait de vouloir se maintenir à ce niveau le fait de vouloir toujours dominer le monde le fait de vouloir avoir la direction des choses à chaque fois du ma leen ko reprocher parce que ça c'est de l'ambition et puis c'est tout à fait normal que boo amee privilège nga fexe par tous les moyens noo ko maintenir mais pour autant ñi nga xam ne tamit ñoo nekk de l'autre bord muy ñun les pays du sud les pays du tiers-monde war nañ tamit am ambition wu renverser tendance boobu parce que ceux qui sont en haut aujourd'hui ne l'ont pas toujours été tey Amérique bi nga xam ne moom mooy première puissance mondiale amoon na ay jamono mais nekku ko woon Espagne moo nekkoon première puissance du monde après Espagne mu nekk la Grande-Bretagne après c'est les États-Unis jël le tour Amérique ça il était une ancienne colonie d'Angleterre je pense c'est ça kon ñoom ils n'ont pas toujours été première puissance du monde kon loolu yàlla moo koy def à travers le temps di toxal ay mayam di toxal pouvoir am bu waxee jeex na nag jeex na donte nit ki sax du ko bëgg a gëm léegi première puissance du monde boobu li sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy wax rek moom laa gëma nul ne peut prétendre détenir le monopole de la direction du monde c'est ce que essaie de faire actuellement les occidentaux boo gisee xeex yi ñuy def guerre yi ñuy def à travers Ukraine guerre yi nga xam ni moo am di secouer la planète yëpp c'est pour maintenir cette puissance là te loolu ala kulli haalin bu yàlla waxee ni day jeex ñun nag les pays pauvres les pays du tiers-monde ñun ñoo war a xam ni du cadeau bu ñuy jox développement du cadeau bu ñuy jox xeex la boo xam ne da ngay xeex pour mën ci àgg parce que ñi nga am en face duñ la ci bàyyi parce que jour boo développé dootoo jënd seen oto dootoo jënd seen bateau dootoo jënd seen avion ainsi de suite kon ñoom ils ne te laisseront jamais te développer te instrument bi nga xam ne mooy FMI fonction am loolu la mais monsieur Abdou Karim c'est pas les blancs uniquement du tubaab yi kese occidentaux yi kese ñooy xeex africains yi mais ñun aussi dañuy xeexante suñu biir boo defee jàngat boo gisee les Mamadou Dia les Cheikh Anta Diop ils étaient des révolutionnaires dañoo révolté wu bu commencé gis yoon bi mais il y a toujours des noirs ñu nga xam ne ñoo nekk seen wet ñoo leen di galgal di leen di dem a daaneel moo tax ñun pour ñu développer ñu am le même niveau avec les occidentaux des différents day xaw a jafe moo tax sànq ma indil la expression boobu may tuddee les colons nègres
c'est-à-dire c'est la main de l'Occident en Afrique. Afrique dafa am ñoo xam ne ay doomu Afrique lañ. juddoo fi màggee fi. mais gëmuñu Afrique bëgguñu Afrique. ñooñu nag ci la Occident di adossé wu pour perpétuer domination moom lay faral di wax am na si benn taalif bu ma bindoon. ma ni ko nasaraan bi. nit ñu ñuul ñi lay mbubboo ngir wéy di suul suñu càkkuteefu doon ñuy ràññee lu baax lu bon suñu nakaru subaak ngoon ñoomi neen la du keneen ndax ñoo fi nekkal noon bi rëdd yoon bi ñu jëme ci neen. Masha Allah. loolu c'est significatif. tubaab bi ay nit ñu ñuul lay utiliser pour wéy di suul suñu càkkuteefu doon ñuy ràññee lu baax lu bon. tant que ñooñu ñu ngi fi nag Afrique du mës a développé. en son temps Cheikh Anta Diop combattu par Senghor. Mamadou Dia combattu par Senghor. ay Alioune Blondin Diop. toutes les têtes yi nga xam ne c'est comme le cas avec d'autres pays d'ailleurs. Burkina Faso Thomas Sankara. RDC Lumumba. Julius Nyerere. Kwame Nkrumah. Afrique a toujours eu de grands hommes. des figures emblématiques. des visionnaires yoo xam ni bu ñu perpétuer woon seen projet politique rek kon Afrique kon kenn waxatu ko. malheureusement li nga wax ni mooy dëgg dafa am ñoo xam ne dañ leen di xeex. bëgguñu ñooñu seen idée émerger. ñooñu di leen xeex nag ñoom laa tuddee les colons nègres. voilà. ok merci beaucoup mu nekkoon leeral yi nga xam ne moom lañ bëggoon indi tey fii ci Amine TV ñu amoon invité comme monsieur Karim Gueye di écrivain aussi des chroniqueurs vraiment ñuy contenté trop ci dalal biñ la dalal ñu jëlee ci xam-xam aussi ci nga xam ne suñu téléspectateur ak téléspectateur tamitam xam naa nañ ci jëriñoo léegi monsieur Abdou Karim Gueye comme temps bi ñu bëroon de jeex na presque dañ lay wax looy tàggatoo looy wax mbokki Sénégal ak mbokki Afrique yëpp. merci Babacar li may tàggatoo rek appel lay doon. appel boo xam ni conscientisation la par rapport à la jeunesse. par rapport aux patriotes, par rapport aux Sénégalais en général. Nous sommes dans un tournant décisif. boo xam ni Sénégal day jóge fi baax ba faw wala mu jóge fi yàqu ba faw. xuloo ŋaayoo amul solo. man je dis que ni tout le monde a le droit de faire de la politique. mais la politique ne définit pas la vie d'une nation. Ce qui définit la vie d'une nation, c'est les programmes politiques. Mais la politique politicienne telle qu'on le fait au Sénégal ne nous avancera à rien du tout. Sénégal nag am nañ culture boobu du ñu jóge ci campagne électorale ba mukk avant élection, pendant élection, après élection, toujours on a envie de faire de la politique. Et ça ne peut pas continuer. Il faut que ki ko mën a arrêter kenn rek la mooy le peuple sénégalais. parce que am na maturité boobu actuellement. am na conscience boobu aussi. moo tax comme génn nañ ci ay élections am nañ directoire bu bees ci dëkk bi ngalla nañ leen jàppale man loolu laa leen di ñaan. waxuma ñu jaamu leen waxuma ñu topp leen comme des aveugles wala comme des bêtes comme nit ñu koy jiñee ñaan xari Ousmane Sonko yi. nangu nañ ndéem fi mu ñu jëmee mooy tabaski. mi yàlla santaane rek nangu nañ nekk ay xar. dem fi mu ñuy jëme mooy wuutu suñu maam Ismaïla bi nga xam ni yonente la ñu waroon ko tëral rendi ko. bu fekkee xar boobu lañ ñuy jiñ rek bëgg nañ. waaw moo tax li ñuy wax ñoom nañ ko xam. topp ñu Ousmane Sonko parce que ay dof lañ. topp ñu Ousmane Sonko pour ses beaux yeux. dañ ko topp par rapport ak ambition bi mu am ci Sénégal. par rapport ak yéene bi mu am ci Sénégal. ñun ñuy ay sénégalais ñu bëgg ko tamit accompagner ci vision boobu. kon na sénégalais yëpp mànkoo ci loolu. doon benn ci loolu xam ni c'est un programme boo xam ni générationnel la. c'est sur le long terme liggéeyuñu pour suñu bopp xeexuñu pour suñu bopp dañu xeex pour suñuy njaboot pour suñuy sët. ñu fekk fi Sénégal boo xam ne moo gën biñ fi fekk. incha allah yal na yàlla def loolu. yàlla bu yaakaar tas. yal na Sénégal dem ba nekk un pays développé parce que nous avons tous les atouts pour l'être. am nañ les ressources naturelles yëpp pour l'être.
li ñu soxla rek mooy des ressources humaines de valeur, des hommes politiques dignes de confiance, des hommes politiques yoo xam ni duñu luubal duñu ger, dinañ am bonne gouvernance comme ça Sénégal jëm kanam. te man am naa si yaakaar. maa ngi leen di remercier téléspectateurs u Amine TV yëpp. di leen jox ndaje ci yeneen anam incha allah. merci beaucoup jërëjëf mbokk yi mu nekkoon seen émission 3D déglu dëgg-dëgg fii ci Amine TV ki leen doon présenté moo di Mbaye Babacar Diouf ñu gën ko xam ci Big Mbaye. kon ñuy jaajëfal waa Amine TV di leen wax ne ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen cadre ñu waxtaan ak ñun ci li nga xam ne moo jëm ci réew mi wala li nga xam ne aussi moo jëm ci wàllum sport wala yu mel noonu wasalaamualeykum wa rahmatullah.